ki yaram bi naqari gisoo leen ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Yoro na nga def. ça va. yow gëj naa la gis de. maa ngi fi maa ngi si. ça va. alhamdulilah. lu tax nga géej ma géej la gis. dama amul woon jot rek. ah amuloo si jot. naka mu. maa ngi sant ça va naka mu. ça va. yaa ngi am jàmm. yaa ça va. Yoro Khoudia Boury laa doon seet. waaye yow wax nga dëgg yow Khoudia Boury wax nga dëgg de Khoudia Boury boobu ba léegi gisuma ko fii de lu xew. Yoro dama bëgg nga dimbali ma Khoudia Boury fu mu dugg xam ngeen ko dem naa Colobane fekkuma ko fa dem naa Guédiawaye fekkuma ko fa dem naa Sangalkam fekkuma ko fa te Khoudia Boury du fréquenté fenn fudul fii si yéen te yéen ñi nekk si garage bi yëpp ku si nekk xam naa sa jikko kon fu mu nekk xam ngeen ko. waaw man kay déggoo li ma la wax man garage bi maa ngi dégg ñu ngi wax Khoudia dafa fakkataay yi Khoudia am Khoudia yóbbu Khoudia indi Khoudia man kay affaire bi dama jàkkal fan la dugg noonu. yow man ngay laaj Khoudia Boury wala man maa war a ñëw laaj leen Khoudia Boury yéen. loolu si laaj. dama ne la kenn ku si nekk na nga daan xoolee Khoudia Boury gis naa ko. dégg nga. noo ko xoolee si la. nu ma ko xoolee. li ngeen ko daan iree ni ngeen ko daan xoolee yëpp gis naa ko. dama bëgg ngeen wax ma fan la nekk. mesuré ma sa langage bi ah. mesuré ma sa langage mesuré ma dara mesuré ma sa langage. mesuré ma dara boo ma waxee ay noo ko xoolee noo ko iree damay saaga sa ndey. saagal man boo saaga dootoo saagati yow. da ngay jaay les boo saaga dootoo saagati yow Yoro di xulli bët man sax xulli bët yooyu yëngalu ma dama lay wax lu leer boo ma waxee loo ma war a wax dama lay nokk fii amul góor jigéen nga amul nii la def man lan lay dox di doxal ay boo nokkee dootoo nokk teg sa tenue bi xaw ma ab nga sol xaw ma loo sol. gis nga ma waaw dama seer de moo xool ma yow kaw bi man du ma wasaare sama bopp du ma man dem sama bopp dama koy téye damay sirati pour set wicc lay kool kan lay mais ay lan lay doyee dof ko kam ni kelam neexu